amon na gor gu bax gu ragne ko won lol ci bari yermande ngir lim dan dimbali jaamu yalla yi ben bis gor gi di tukki bo xamanteni si tukki bu sori la muy dox jaar ci dessert bi gor gi limu amé won ci ndox bari wul nonu la koy nan diko nan ba ndox mi jëm ci waja jeex gor gi xam kat ne liko dessé xawna bari ta limu dessé ci ndox bari wul waye nak mu am yaakar ne lata mar diko sonal dina ag fa mu jëm wala mu gis ten bo xamanteni si man na ci nan si yoon gor gi kontiné yoonam di dox gor gi di dox bamu yag mu yegg ne mom kat dafa gëlem dekete yo bayina yoon wi nga xamantene si ci la warona jaar digënde bu gatta tamit mar bu metté met sonal ko tangay bi tamit japp ko lol gor gi tit jaxlé ndax kat xamna ni bu nanul bala muy yag sax bu muytu wul bakkanam dina dess ci yoon wi gor gi dawna ci côté yépp yegg na ci ay montagne yu bare bare waye gisul dara lo xamanteni si daf koy nuru ten wala ay nit yo xamanteni si dinañ ko mëna may ndox mu nan bimu jaxlé gor gi yekati ay loxom ñaan boromam ngir mu xettiliko may ko ndox mu nan lata muy faatu gor gi daw yegg ci ben montagne bimu xolé ci wetu nday joram ci le sen ay pitch mu xamne kat fi ndox sori wu fi waye ci wetu chamoñam rek mu xol gis ben ten bimu agge ci ten bi gor gi yekati ay loxom sante yalla ci xewal gi nga xamantene si non la ko xewele ndox momu gor gi xol ci bil ten bi gis ndox mo xamantene si ndox mu sel la ndox mu barkel la mu jaar ci goj bi dugg ci bir ten bi bi mu duggé ci la nan ba xolam sedd gor gi jaarat ci goj bi genn bi mu genné mu yekati ñaari loxom sante boromam ci ndox mi nga xamanteni si mom la ko xewele ta xamna ne ndox momu moko téré faatu gor gi xol ci suuf seen ben xaj bo xamanteni si xaj baangi mar di yalkat bay lek bak bi ci suuf gor gi ne man day man ak xaj bi xamna ño bokon jangoro mom day mar moko bayyi fi man nak sama mar safara wuna waye xamna ni mom bu mako dimbali wul fi lay faato gor gi dogu ne insha allah dina fexé bamay xaj bi mu nan waye nak gor gi yorul ben jumtukay yorul dara lo xamanteni si man naka jefandiko ngir may xaj bi mu nan gor gi dawna ci côté yépp xol na côté nday jor côté chamoñ waye gisul dara lo xamanteni si man naka jefandiko ngir may xaj bi mu nan mu yëkëti ñaari loxo wax yow suñu borom man jaxlé na xol na fi yépp ngir may xaj bi mu nan waye gisuma dara lo xamanteni si man naka jefandiko ba may ko mu nan dimbulima nga xettlima ma may xaj bi mu nan bi mi xalat ci la am lu xelam dem mune legui day xamna ni may def ngir man may xaj bi mu nan gor gi jaaratat ci goj bi dugg ci bir ten bi bi mu duggé ci le simi dal bot bi mu solon mu duy ko ba mu fess del ak ndox mu ngank ko jaaratat ci goj bi yek bi mu genné ci lamay xaj bi mu nan xaj bi nan ba mandi gor gi sante yalla ñaari yoon sante na yalla ci xewal gi nga xamanteni si mom la ko xewele ndox mom mu nan ba fatuul waye nak sante na yalla ci dimbali gi nga xamanteni si mom la dimbali xaj bi ba xaj bi tamit fatuul bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala mbokk julili tiyabo xam ngeen ne du yomb la waye du jafé la yomb gi moy dess nako am ci anam bu ne
comme li ngeen bëgg léraal ni waye dess na ñaak ku ko ci anam bu ne ci xeyb yu melni ndax jëlé nañ ci wax yunus sallam hadathana isma'il hadathani malik an sunni mawla abi bakr an abi salih samani an abi hurayrata anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baynama rajul yamshi bi tariq اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج فإذا كلب يلحث يأكل الثرى من العطش فقال الرجل لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغ بي فنزل البئر فملأ خفه ثم أمسكه بفيه فسقى الكلب فشكر الله فشكر الله له فغفر له su ko defé lool moy hadith bi ñu ci jàngé né moy né nit def na am tiyabo ci anam yu yomb comme ni ngeen ko waxé ndax gannaaw hadith bok ak fi mu jaar yépp ñu xam né né Abi Hurayra ta mo solo hadith bi mu né digënté bi nga xamé né ben waay nga dox ci yoon ak margu metti daldi ko dab muy dox ba am ben ten daldi gis ben ten daldi wacc ci ten ba daldi wëg naan muy joge ci ten ba moy baye ko nafa rek ci nonu mu gis ben xaj bo xamne mu ngi xab lamiñ wa di marsu sa ngir marsu su toy sa ngir ak mar ko defé waji ne ah xaj bi day lima dalon moko dal moy margu metti mu dal delor ci ten ba dal di yat bag bi jël dalam bi xam ngeen ne amna dal yo xone mo neex ci def ndox kon dal yo xone dañ koy soccé bi moy sanab yu mel non dal di jël dal wo duñ ko ndox bam fess dal di tiyé ko pour xaj bi mëna naan tiyé ko xaj ba dal di naan ci nonu la ko yalla santé dal di jéggal ko ay bakaram duul ko aljan kon bir momu mbir la mu am solo nak mbokk yi ñu bay ci xel yeen yalla defal tawfiq.